asalaamualeykum mbokk yi yéen a ko doon laaj yegsi na téereb sëriñ tuuba bi tudd Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni def nanu ko ci làkk wolof mu tudd dajewukaayu yaari leer yi ci njariñi yaari kër yi nekk téere bu gànjaru bari njariñ lool sëriñ bu mag bi wax na ci lu jëm ci wàllu gëm yàlla ay ñaan yu am solo ay bóot yu bépp jullit mën na jariñoo ci coobare yàlla ak barkeb sëriñ bu mag bi mbokk yi téere bi ku ko soxla ci pdf nga koy mën a am mën ngaa yónnee ci limat gi ci wàllu Wave ñetti téeméer muy 76 559 71 57. Hello everyone, salaamaaleykum ñu ngi leen ziar. Vous allez bien, alhamdulilah, nous allons bien, ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. Tubarkal léegi nag tey dañoo bëgg na andi lu am solo moom la ñuy wax how to backup your messages in WhatsApp en cas de perte. Bu fekkee da ngaa dem ba nga xamante ni toll nga ci ñaare sa léeg sa boo nga raxas sa WhatsApp wala nga dangam sa WhatsApp wala sa WhatsApp am jafe-jafe sa message yëpp dem, loolu nan ngay def ba dootu mën a amati. da ngay dem settings maanaam paramètre boo ñëwee nga daal di ñëw discussion fii mooy chat boo neexee am fi mun transfer chat history to Android phone maanaam l'historique des discussions mën nga koo transférer ci diggante téléphone ci téléphone. boobaa star rek ngay def, am na yu mel laaj yoo xam ne da ngay def continue ko def, waaye nag faaw nga am wifi door mun ko def. waaye bi nga xam ne moo gën a am solo moo gën a jàpp ne moom laa indi woon mooy chat backup. bu ko defee boo ñëwee yow da ngay tànn da ngay tànn sa compte Google, fii da ngay tànn sa compte Google, fii ngay tànn sa compte Google. bu ko defee fii nii nga def daily wala nga def only when I tap backup maanaam seulement si je tape le bouton sauvegarder. kon donc loolu moo ci am maanaam saa bu ma bësee sauvegarde daal mu sauvegarde wu, wala nga defal ko yow bis bu set daal del sauvegarde say message dee ko denc nga xam yow bis bu set da lay indi lu mel nii. bu ko defee nga daal di bës continue rek daal di sauvegarde ya nga message yi nga amoon yëpp. bu la neex tamit nga bañ nga def loolu nga xam da ngay def only when I tap backup nga def voilà only when I tap backup. bu ko defee boo ñëwee da ngay def backup rek fii foofu ngay bës noonu backup boobu ngay bës. boo ko bësee nag dina indi benn affiche boobu moom ngay bës waaw def continue. bu ko defee ginnaaw loolu mu tàmbalee téléchargé wu dugg ci compte Google Drive bii nga xam te yow saa boo demaatee ba tijjiwaat WhatsApp même compte bi rek yow moom ngay utiliser, même compte bi ngay utiliser. kon noonu la demee lu am solo la léegi na nga def backup rek. voilà nga def backup, boo defee backup rek message si tàmbalee di kii nii gis ngeen ko nii. kon asalaamaaleykum.